salaamaaleykum wa rahmatullah ndeen ñii di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar ñu dellusiwaat ak yéen ci mbirum tabia yi ñu doon wax incha allahu taala ndem soob na yàlla. xam naa dinañu ñëw tamit ci loo xam ne xëy na lu bari ñoo ngi ma koy fàttali waaye nag loolu moom mën naa génn tableau bi rek waaye secret bi yëpp sañu ma ko génne nag du caagante ne xëy na lu danga ko ñàkk bëgg a jox ñi nga xam ne ñoo lay topp waaye dafa nekk mbiri mag yoo xamante ne nii am na ay kilifa yu mag yoo xam ne su ma ko mënee waxee noonu ci lañu toog ci la ñuy faj aajo ci la ñuy liggéey seen lépp donc du yàlla nga di ko tasaare noonu te loolu mooy maanaam secret Cheikh Ahmad Tidiane Serif boobu ñu tuddee maanaam Allah Zeynabun Jalla nga xam ne moom la ñuy wax musallasu Cheikh Ahmad Tidiane yi moom nag dinaa mën daal xam naa wan leen tableau bi ak ni muy duggee yooyu yëpp daal dinaa ko mën def incha allah bu soobee yàlla ci ñi nga xam ne dañuy gëstu asraar di ko laajte lu bari. beneen bi tamit mooy murabba boobu nga xam ne murabba abajada la loolu tamit ñu ngi ma koy fàttali lu bëree bëri jot geeku mooy mayewut mais moom tamit dinaa ko tënk ngir ngeen mën ko gis mooy murabba abajada boobu nga xam ne mooy ahun wajjun sabbun dahun xaw ma sax ndax mus naa koo def wala déet waaye daal xëy na ñu ngi ma koy fàttali lu bëree bëri kon nag dinaa ci ñëw incha allah mooy murabba abajada boobu di ahun wajjun sabbun dahun te muy am taalib ak madlub mu nekk lu xam ne day dox ci diggante góor ak jigéen dinaa ci ñëw incha allah bu soobee yàlla wane tableau bi comme niñ ma koy fàttalee waxtu nekk dafa mel ni sax rafet naa njort ne mosoon naa koo def ci li ma jàpp waaye nag teewul ñu ma koy fàttali waxtu nekk dinaa ci ñëwaat incha allah bu soobee yàlla génne tableau bi mooy ahun wajjun sabbun dahun boobu nga xam ne lu am solo la. ak tamit musallas maanaam baytu niñ koy wax sax musallas yooyu nga xam ne dafay nekk daxmuus nga xam ne musallas daxmuus di yu doy waar yoo xamante ni daanaka ñaan gi rek dafa yéeme rawatina nag nga xam musallas boobu ñu tuddee musallas daxmuus naka lay doxee moom it dinañ ci ñëw incha allah ci tableau bi du ñàkk tey rek su jàpp de ñu am yuñ ci wanewaat bu soobee yàlla incha allah kon ginnaaw loolu nag ñu ñëw ci tabian yi bu ko defee tabian yi nag kon alhamdulillahi rabbil alamin dañuy njëkk a jël abdul fata moom la ñuy njëkk a jël abdul fata bu ko defee abdul fata mii nag moom tabian bi mu am dafa nekk 3 biyu étoile bi nag moom nekk zuhratu nekk juróom-ñaareelu position ci seen tabian doon suuf bu ko defee nag moom abdul fata mii kilifa yi de kilifa yu bari dañuy am ci moom cofeel bëgg di jëflanteeg moom bëgg jegeenteeg moom waaye nag léeg-léeg du ñàkk yu koy yàqal ndax moom cat daf koy yomb moom abdul fata kon bu ko defee nag mu bàyyi ko xel incha allahu taala waaye moom abdul fata mii daal bokk na ci li mu war di saraxee ngir mbiram gën a dox incha allah bu soobee yàlla moo di dugub ak mboq ak lii nga xamante ni moom la ñuy tudde ceeb bu ko dee saraxe moom abdul fata dina tax daal fa tabarakallahu mbiram gën a dox incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye moom abdul fata mi ba tey tamit baax na daal moom mel na ni ñame na kurus waaye nag baax na mu dàkk heure yi daal bu dee bëccëg gi waxtu yi mooy waxtu yi nga xam ne moom la étoile di taxaw dimanche 8h la bu demee dafay dellu si 3 astafurlah waaw noonu la dimanche 8h la bu demee dafay dellu si 3h lundi nag moom étoile am bi day génn incha allah ndem soob na yàlla 12h benn yoon boobu lay génn mardi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si incha allah 16h mercredi dafay génn incha allah ndem soob na yàlla 1h donc jeudi mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 10h bu demee day dellu si 17h vendredi nag moom 7h lay génn donc bu demee incha allah dafay dellu si 14h samedi incha allah 11h lay génn bu demee day dellu si 18h kon loolu moom abdul fata lu mat a bàyyi xel la incha allah. bu ko defee nag kon ki ci topp nekk jamilatu bu ko defee jamila mi nag
moom jamila tabian bi mu am daal dafa nekk incha allah ndem soob na yàlla naar yu nag suñ ko waxee moo nekk safara waaye jamila moom étoile am shams la daaye bisu dimanche moom kat baax na ci moom loolu ndax su góorgóorloo rek mën naa doon kilifa te mën naa doon koo xamante ne daal day siiw lool te mën naa fexe ba lum lijjantiku daanaka bu ko rab bàyyee mooy àndandoo rek loolu mën naa yomb incha allah boo ko defee nag moom jamila mi daal baax na muy saraxe nàkk duub ak nàkk ceeb loolu daal baax na ci moom mburu it lu mu gën a bari baax na ci moom mbiskit it baax na ci moom mu di ko saraxe moom jamila mi incha allahu taala lii mu wax na ko bàyyi xel te góorgóorlu ci bu baax bu ko defee nag moom jamila mi mu xam ne étoile am boobu ñu ne mooy samskat dimanche mooy aye 7h bu jant fenk mooy génn donc loolu moo tax moom kat daanaka yàlla mën na dogal dimanche doon bis bu neex ci moom ak bisu mbégte waaye bu demee dafay dellu si 14h lundi nag moom day génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h mardi nag moom day génn 8h donc bu demee dafay dellu si 3h incha allah mercredi nag moom dafay génn 12h midi benn yoon boobu dong lay génn donc jeudi bu soobee yàlla mu ngi génn 9h loolu moo tax xam la bu demee dafay dellu si 16h 4h aljuma nag moom mooy vendredi lay génn 1h benn yoon boobu dong lay génn boo ko defee samedi day génn 10h bu demee day dellu si ndeem soob na yàlla 17h kon loolu lu mat a bàyyi xel la te it lu mot a góorgóorlu la incha allahu taala ndeem soob na yàlla mu xamee ko noonu bu ko defee Abdou Fatah moom waxoon na ne nañu ko dimbali boole ko ci guddi gi ndax dafay faral di jàpp kurus moom xam naa nag loolu moom léeg-léeg du yomb parce que temps bi moo tax waaye daal nañ ko ko wax rek benn yoon kon guddi gi bu ko defee guddi gi kon moom Abdou Fatah mi nga xam ne moom lañ tàmbale woon guddi gi kon moo xam ne étoile am 22h lay génn donc bu demee mu ngi dellu si waat 5h du matin lundi mu ngi génn incha allahu taala ndeem soob na yàlla 7h ci ngoon bu jant bi di so bu demee dafay dellu si 2h du matin mardi ci guddi dafay génn 23h bu demee dafay dellu si incha allah 6h du matin mercredi nag moom mu ngi génn 20h bu demee dafay dellu si 3h du matin bu ko defee nag jeudi incha allahu taala ndeem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala bu ko defee nag jeudi ci guddi mooy li ñuy wax guddi àjjuma mu ngi génn heure boobu moom soxla lu mu diis bu ca toogee ñaan ko rek yàlla mën na ko defal vendredi ci guddi ba sedd samedi mu ngi génn 21h bu demee dafay dellu si 4h du matin bu ko defee samedi bi moom mu ngi génn incha allah ndem soom na yàlla 1h du matin benn yoon boobu lay génn mu xamee ko noonu kon bu ko defee ñu yem fii rek ba ci kanam incha allahu taala fii guddi du ñàkk ñu mën a dellu si waat surtout yooyu nga xam ne junj nañ ko ci musallas yooyu ak ala Zeynabun Jalla bu Cheikh Ahmad Tidiane boobu incha allah